li waral nag woote bi tey mooy indi ay leeral tuuti ci li xew ci fan yu néew ci ginnaaw wax ji bari na lool coow li bari na lool ci réseaux sociaux yi ak ci ba ci yenn ci ay télé ak ci média bi yëpp ci suuf soo xamante ne nii suuf su nekk fii la ñu di ko wax Kuucuuj nekk ci suufu Ndindi suuf soosu plan bi nga xamante ni mooy plan Serigne Fallilou moo jëloon suuf soosu dëkk bii ñu nekk ñi ngi ko sanc 1913 muy Ndindi bi mu ko sancee ba pare di fi liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne Touba moo leen ko santoon moo ko Cheikh Moudou Moustapha dem sanc Tundoodi yeneen kilifa yi mu àndaloon kenn ku ci nekk sanc barab Sëñ Fallou mii sanc Ndindi 1913 bi mu ko sancee 1913 def benn plan boo xamante ne ni lépp loo xamante ni mi ngi aju ci biir Ndindi mi ngi ci plan bi ñaareel ba it mu jël ay nit ñoo xam ne ay taalibe yu gàddaaye woon seen dëkki maam ñëw fekk ci sëriñ bi kenn ku ci nekk mu yabal la ci barab dogal la ngir nga liggéey fa moo waral dëkk yi ngay gis ci biir plan bi te dëkk yooyu yëpp boo ko toppee ñi ngi waat ci biir Ndindi ci plan bi Sëñ Fall Sëñ Abdou Fatah mii di doomam mu yebaloon ko ci dëkk bu ñu wax Touba Kuucuuj 1965 fekk ko fa moo ko Sëñ Abdou Laat ak ay kilifa mu sanc fa mu jox ko fa suuf soof see it Sëñ Abdou Fatah yemut ci ne Sëñ Fallu dama ko joxoon ci biir Ndindi mu yem ci dafa dem jaar fi ñëpp di jaar ngir mën a am suuf muy kadaas muy fépp foo xamante domaine muy fépp foo xamante ni dafay jaar pour suuf nga mën koo yilif mu jaar fa ba am kayit yu leer nañ lii ñuy wax nii nag waxuñu ko ngir tontu ñi doon wax dañ koy wax ngir leeral ñi nga xamante ni dañ doon dégg te xamuñu ne mbir mi demee ñu dem li may laaj ba dina sosoo ba léegi kan moo doon baayam doon bàyyi jàmbur loolu moom xamuñu ko dégg nañ ci kaddu yu ñu nekk it waaye damaa jàpp ne kaddu yi ñàkk xam képp la lii nag li tax ñu indi ci leeral nii mënoon naa ñàkk ci ñi ko def ne bu fi seeni waajur nekkoon yaakaar naa lii du am waaye nag baaxoowuñ lii te dañoo amee kilifa moo tax ba mbir mi amee ba léegi kenn déggu ci suñu kaddu mënoon nañ heure buñ jëlee internet bi wax bu ngoonee ñu tontu leen waaye dañoo amee kilifa te ñu digal ñu nag it bala ñuy jóg ñu jóg ci lu ko jar wax ci loo xamante ni farata buñ paree ñu delluwaat ci li ñu war a def mbir mi nag dafa nekk ci loxoy yoon li ñu def nag mooy dañoo gëm justice te gëm yoon te xam ne dëkk bii dara lu dul yoon du fi dox dañuy bàyyi nag ba yoon tracé ba pare bu boobaa danañ defaat beneen point de presse bu wuuteeg bii lii moom ay leeral rek la woon waaye du tontonte du xuloo du xëccoo du leneen ndax ku am lu leer nañ Sëñ Abdou Fatah da leen di jaay doole wala Sëñ Xaadim da leen di jaay doole Sëñ Abdou Fatah bu doon jaay doole dëkk bii ñu nekk di Ndindi Sëñ Fallu yilifoon ko ci loxoom la nekk Sëñ Abo mooy kilifa dëkk bi te Sëñ Abo ci loxoom la ko bàyyi te mosu fee wax kenn Touba Ndigal gee nga xamante ni moom la yor ku fa dem xàmmeewut taalibe kee ak taalibe kii bañ ko lotissé ba pare da koo dagg di ko maye. li waral nag turu Touba Ndigal bi laa leen di leeral Sëñ Moudou Moustapha Falilou moo sësoog moom dëkk bi mu sanc nga xamante ni ci ndigalu Sëñ Fall la ko sancoon te mu nekk fa Yaman la tuddoon bi mu ko sancee sancalaat fa doomam ku ñuy wax Sëñ Muxtaar tuddee ko Tawfeex Sëñ Abdou Fatah mii bu ma juumu 2007 la fa yóbbu ndox yóbbu fa courant yóbbu fa tëli yóbbu fa lépp dem ci Sëñ Saliou mi fi nekkaloon Serigne Touba na ko dëkk ba ma Serigne Fallou deeloon te Sëñ Abdou Laat ñëwoon fa Sëñ Fallou ñëwoon fa ñu sancaloon ma fa damaa demoon doon ko yeesalaat Sëñ Abdou Laat Sëñ Saliou na ko ginnaaw yeesal nga ko ba pare te ndigal la fa yóbbuwoon tudde naa ko Touba Ndigal moo indi tudd Touba Ndigal bi pour ñëpp ñi koy dégg mën koo xamee noonu waaye cosaanul dëkk ba Kuucuuj la tuddoon te boo gisee plan Sëñ Fallou bee lu mat fukki dëkk ak ñaar a ngi ci yoon
yoo xamante ni ñoo waroon biir Ndindi te seeni maam sëñ Fallou leen fa dogaloon ñu fa doon liggéey di fa jaamu yàlla te amul kenn ci ñoom ku mas a yëkkati sa kaddu wax ci loolo te dëkk bi di Ndindi mëdd na suuf soosa sëñ Fata it yëmut ci loolu dafa dem wuti kayit comme ni ma ko waxee woon plan baa nga ne buñ paree des na dem ñu leeral ko lépp ak ni mu duggee ci plan bu sëñ Fallou bi ak plan boppam ak kayit yi nga xamante ni wute na ko domaine ak cadastre ak fépp foo xamante ni dafay jaar ngir ami kayit wax ji nag jëru guddal jëru gàttal lool dong la woon ak leeral waaye du tontoon te du leneen ndax koy tontu da ngay tontu koy yem ak yow wala koy sam nawle sëñ Abdou Fatah kilifa la te doomi sëriñ Fallou la te it moom la sëñ Fallou bàyyi woon fii ngir wóolu woon ko muy woon ku ko jege ci lépp du moroomi gone du moroomu mag sàkkantuma ak moroomi gone kon du tontoote ki gone waa këram duñ tontoote ki gone ñooñe nag duñ wax ci ñoom lu bari te yoon tracé wut waaye nag lu waay di lijjanti wala lu waay di faj manis na koo faj waaye nag dañoo gëm yoon te ñuy doxal ci yoon ñu ngi bàyyi nag ba yoon tracé wu pare bu boobaa bu ñu waatee conférence de presse danañ xam fi ñu jëm dañ xam ne ñu defee li ci des it nga xamante ni bëgg naa ko ci leeral dañoo dem buddi borne ya ba bare buddi borne ya sànni indi nañ fa huissier mu constaté ko ba pare ñu bind fa moomu ñuul yi bind ko ci kaw télé bi bind ko ci miir yi lii day dañ lañ fa bind journaliste yi yëpp bu ngeen pare bu leen neexee dem constaté ko ñoom ñii fay coow amul nit koo xamante ni mu nga yeewoo foofu ñii ci coow ca suuf sa amul ku fay yeewoo Sëñ Fata nag bi 65 ba léegi jógu Touba foofu mu nekk la fa war a ñëw lépp it indi na ko te sëñ Fallou ko waxoon. jaay doole koo yemal doole Sëñ Abdou Fatah bu doon jaay doole dana ko jaay ñeneen ñu des ñee nga xamante ne ni wax dëgg yàlla yemut ak ñoom doole fii mu dëkk muy Ndindi ñun ñii di ay dongam di ay taalibeem lim ñu wax mooy ku fi pàkk bu fi nit laal coow am ci danaan la bàyyil ku dund am foo dëkk. kooku nag du jaay doole ci lum moom du ko ci jaay doole keneen buñ lay jaay doole dangay fekk la nga moom ñu bëgg koo jël jaay la ca doole waaye fekk alali jàmbur wala yëfi jàmbur wala yëfi bàyyi jàmbur ñu bëgg la caa jaay doole man jàpp naa ne ak jaay doole xanaa koo koy def da nga yem ak moom doole. ñi ñu ci teg loxo mooy li ma leen wax dañoo dem buddi borne ya bind fa ni fii lii day dañ te yéen ñii di ay journaliste xam ngeen ci buddi borne li ci yoon wax. wala bu ngeen ko xamut tamit bu ngeen gëstoo tuuti da ngeen ko xam moo tax lépp lu mën a doon lu ne soo koy def ko ci yar def ko ci ay teggin Sëñ Abdou Fatah xàmmeewut yow mii di journaliste ñëw ci moom tey ak man mii di dongaam ci lu muy war a joxe mbir da ngay jaar fa nga war a jaar doxe na nga war a doxe wut ci yar ak i teggin am ci yar ak i teggin waaye loo wut ci yaradiku loo ci gis yaa ko teg sa bopp. fii maam yi kenn dafee moomu dara bu doon looloo nun ñi ñu xëcc na suñu maam ndax suñu maam léegi bi fi sëñ Fallu ñëw moom àndoon moom ñi ko bor fi te xëccuwuñ ci loolu dara kon ñi nga xam ne ñooy xëccu tey ca suuf seen léegi seen suuf su maama déedéet sëñ Fallu dafa dikk bi mu dikkee fii bi mu goree fii dafa seet mag ñi kenn ku ne ma am fa la placé nga nekk fa foofee nga nekk nag taxut mu rek sax moomil ndax booy moom dara da nga ko moom ci ay conditions looy moom boo noo ko moomee ba nga ne nii laa ko moomee ndax ñiy wax ñëpp amul kenn ku la mën a gënal benn firnde bu daan bu moomee suuf soosu kon ci suufu sëñ Fallu lañ nekk sëñ Fallu deel fa sëñ Abdou Fatah jox ko fa la mu ko fa jox sëñ bi teel ko boppam ba mu demee ba am ci soxla ba jublu ci ñoom kay lañ waroon def léegi dañoo war a dikk ñun kat suñu maam dikkoon na fi yàgg na fi kon daal dañ doon war a laaj suñu wàll su ko defee boobaa léegi sëñ bi dañ leen jox lañ leen war a jox waaye doo bàyyi dem ci leneen ndax dëkk ba mu gën teeg léegi yàgg na bari na ñuy wax ñoo xam ne juddoo wuñ fa ñu ngi juddoo Touba kon gent ba boo fa demee xam ne gent bu yàgg la nit nag suy xëcc ci dara mu bëgg wala mu bëgg dara da koy wut ci ak ay ab yar ak i teggin su ko defee mën ko am ci yar ak i teggin kam cee waxee mën a xam fan lay teg ab tànkam ndax boobaa léegi yërmande na wàcc ci moom waxuma la ku mel ne sëñ Abdou Fatah mii ndax yaakaar na bu fekkoon ne bi ñu demee léegi laaj nañ war a laaje kenn du leen gàntal seen cër dañ leen ko xam jën ba mu mat sëkk kon dara du ca fel waaye nag léegi lii ñu def yoon da koo nanguwut
kenn koo xam ne léegi bëgg nga lu baax doo ko nangu ndax buñ defaree ba pare nit dem di yàq loolu yoon da koy sant da koo sant da koy tere lañ waroon def daal defuñu ko li ñu ko ci it moomuñu ko dañ leen faa daloon seen maam nekk fa bañ fa jógee bañ fa déggee dara dañoo waroon dikk dox nañ war a doxee léegi dem ci sëñ ba léegi waxtaan ak moom bu booba sëñ bi léegi jox leen loolu leen war a jox waaye waruñoo def ba pare ñu di ko yàq. moo liggéey fi kàdda ngi fii kàdda ngi nii ana neboo ji ngi nii ana keere ci suuf wàccal ci suuf. keere ngi nii lii ay dégg la yu nekkoon ci biir am na Kër Madiaye ci biir am na fu ñu wax Payeen ci biir lépp ay dégg la yu nekkoon ci biir ak ñi nga xam ne suñu fal def leen seen tool ñoo nekkoon ci biir fii suuf si Njuufeer amoon na fi Payeen amoon na fi Kër Madiaye amoon na fi yëpp ñu ngi ci biir fii suuf si na ñooñu nekkoon ci biir suuf si la ñii nekkoon ci suuf si kon nekkul ne kon bu doon loolee kon waa Kër Madiaye ne léegi suñu suuf la te waxuñu ko te Kër Madiaye ngi fi Yaman mi ngi fi te ñëpp kenn ku ne xam nga ne amu fi cër Payeen mi ngi fi ana waa Payeen xaccoowuñu kon kay su fekkee ne loolu am na bu ñu waa ku amee cër waa Payeen war nañu am cër na léegi suñu suuf maam la fii maam yi kenn amu fi dara lépp sëñ Fallou ko moom ba ci pël yi nekk fii pël yi sëñ Fallou da leen a fekkoon ci biir bañ dikkee la sëñ bi wax mooy léegi néewuñu pël yi dañ leen di jox nangam déedéet dañoo dem fi ñoom waxtaan ñoom kenn ku ne loo bëgg ñu jox la ko nga ne nangam mënoon nañ ne léegi kenn ku ne nangam lañ lay jox waaye waxuñu loolu lu ngeen bëgg jox leen ko kenn ku ne nangam ñu jubóo ñoom ci loolu jox leen lañ leen jox ba pël yi daj kon kooka du xañ léegi waa Kuccuñ kon waa Kuccuñ buñ taxawoon fañ waroon taxaw danañ jox seen wàll te du demee nii bii mooy plan Sëñ Fata ci plan bii la jóge plan bii ci plan bii la jóge mooy li nga xam ne léegi moom lañ ko ci la Kuccuñ ne fee la Kuccuñ ne waaw dañ koo ber quoi. waaw dañ koo ber dañ koo jël ci biir plan bi léegi daggal ko ci moom sëñ bi mooy plan bële waaw mooy plan bi 85 waaw kon léegi maanaam lii lu leer naññ la nekkuñu dox ci loo xam ne léegi maanaam bëgg a ndiwal doole nit déedéet defuñu foofu dañoo bëgg léegi aw ci lu leer nañ ñi délibération bi moo nekk nii kon lii nekkul léegi loo xam ne dañu fortaatu la lii nag ñoom ñi koy xëccoo waa nañ indi lu mel nii laaj leen ko daaj ko indi seenu moomeel la nañ indi liñ ko moome lii rek mooy wax ji